mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel. waaw daami hinu Mor Mbeng daami coordinateur yi PDS di commune Morolan comme da yuhuran ni élection yi je boy wallu dari coalition PDS dal ko na dollara boy yewi askan bi coalition yi boy passé dal ko dollar da ñiru bollute bokatwa bollute poswa di élection yi jeneni élection yi mo monadi mo olay élection yi lu kwa Gana dari bilti député on député da kut gin ba da kut uni gina na yi la assemblée da wana wonu président pagayibe wonu président pagayibe ko iri pang mo ina pang président gep ko bi dan sensibilisation da tas ay kovel fu won ye tahdi tuleero waaye iña ane gep min la fotta man modo campagne ane lebate nan te bed bo be ko koppar ciakna min yiba min koma ni koppare waddi du campagne be du hoyno tigi wat bo haloyna ba min la ana fa daari bi yen homulli bo ciak sayto mey ho dari beti député nay falura député ciak deki Morolan wa yemin no lahara dari beti wuto wadek Morolan deku Morolan ye lukna la solora ciagay député da lukna la solo on deggen way boy luke dike gina lukona la njariñ bo xabuto bi nek législature di sañ bera bo we tok ru yan di assemblée la may luge won bo we ngir xamul département tiawna bo olu ciagadi woni e cira ciagoto way ciagadi woni tassé debbo dari bidi bo olu wa fi ginyan ko to ciaku Morolan ana fa dari lahari ñi hewta gina bo kelu wona lade ingi monari fara lade ingi lahde gina ba takkal yi lahde gina ne hina député ba député pangye wadde kon wadde la enquête commission d'enquête parlementaire won biri dufi bede panka yibe to biri le boto yi gina pour mos fani mos filoni wadde wonde yibe de dan wadde na pang yibe mba yiki gina wonera bo yengri gina dawol wara gina wonda bititi inye lah ginara da yana won inyena pompe bajara bo gina dalla ho okay wonu bidi yibe injaha da fu be bara député di autorité wadde wonde yibe de yen wadde sak sorni yen yutuge par way jagge la hayna dida bo habu bidi fum fiye de boye ngari funno to tawara tawana ayidera fun juhutoro bu ya bo habde be bo be din kom yen yinu ko ya dawa awa me lukki xam Assane Diop comme da wona amri di manche aj Morolan boy Morolan yu te la de benni bele aussi bele PDS di ngi bokna bu ya bu xamba video min comme Morolan dañu yeng bi dal min xass di tilo min xass ola parce que bu yegu du Morolan ko to met Morolan jërëjëf président bo na gërëm ko denene gërëm ko de boy sum bo bebbo mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner
boo noppee teg ci cloche bi. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.
wàllu Pastef daal ëpp na doole la ñii boy